Affect bi BM daal affect ak affect bi BM seen mbégte seen suñu yite. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax ci fii ci Aqsa TV BMO di ziar ñëpp macha allah tey jii bëgg a ñëw si ak yéen ci benn masala fiq boo xam ne xaw naa lënt dafa nëbboo ñu bari nag maanaam ñi ngi koy def te seetluwuñu ko masalan tey yow mi nga xam ne yaay dem di julli si jàkka ji léeg-léeg nga sol mbubb moo xam ne dañ ciy bind ci gannaaw moo xam association la moo xam turu sœur la wala moo xam turu daayira la léegi yow fekkante ne yow mi nga xam ne yaa sol yére bi dem di julli da ngaa dem masala nga nekk imaam wala nga nekk maamoon ci gannaaw léegi ki nekk sa gannaaw maanaam yaa ko féetee kanam mi ngi jàng tur wi nga xam ne moo nekk sa gannaaw yére bi yaa ngi yàq julleem bu fekkente ne moom dong mooy julli te li muy jàng si gannaaw yére bi moo ko tey julleem day yàqu julli googu du ko mën a defar fekkente ne da koo jàng te tayu ko yokk na julli gi dafa war a sujjóot ba'da salaam su ko defut sujjóotu ba'da salaam ba sujjóot ba'da salaam moom saa boo ko fàttali ko mën ko sujjóot waaye boo ko fàttali ko te tey ko nag sujjóotoo ko sa julli da yàqu bu fekkente ne nag koo xam ne dafa ànd ak imaam masalan dafa nekk sàppeek ñaareel ko dama nekk sàppeek ñetti rek yow mi sol yére bi nga xam ne dañ ciy bind mu nekk ci kanam nga nekk ci kanamam mu koy jàngal loolu lu ñu sib la ndax jamoo ji maamum imaam moo koy gàttu dégg bu fekkente ne yaa ko tey moom julli si bu fekkente ne yaa ko tey def nga lu ñu sib bu fekkente ne tayoo ko nag kenn du ci bindal bàkkaar imaam moo koy gàttu kon maanaam yow mi nga xam ne yaay faral di dem jàkka wala yaay dem juma booy sol na nga sol yére boo xam ne duñ bind ci ginnaaw dara yére bu set lay doon boo xam ne doo yàq sa julli doo yàq julli ñi ci ginnaaw waaw leer na doo yàq sa julli doo yàq julli ñi ci ginnaaw kon tey lii lay indiloon ci alfawaayit di leen jox dig daje ba beneen ajjuma bii di ñëw incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu